ginnaaw bi mu leen dalalee tatagal leen yëkkati nañu ay kàddu nag ñoom ñii di ndawi xalif général des Baye Fall àgge ko ki nga xam ne ni moo di sëriñ bi mu am ca ak cant ak mbégte moo xam ne nii yéene ji jenn dong la muy li sëriñ bi bëggoon ci dëkkam bi ci wakkar ko ak delloo ko worma ñu daal di ciy taxaw ànd ko ak mbooleem taalibe yi gannaaw loolu itam délégation bi dafa daal di wéyal ay jéegoom daal di dem ci kër sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou foofe itam kàddu yi yenn rekk la muy kàddu yuy bàyyeekoo ci sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw ba mu jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke ngir nag ñu gën a saytu dëkk bu tedd bi di Touba ci wàllum kaaraange ak jox ko worma sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou dafa daal di rafet lu jéego yi am ca mbégte fas yéene nag feddliwaat ak jaayanteem ak digganteem ak sëriñ Touba Cheikhul Khadim ak mboolem njaboot gi aju ci moom ngir nag ñu gën a sóobu ci ndigal li ba li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi mu am ko na mu gënee noonu itam la délégation bi daal di dem ci njabootuk sëriñ Moxtada Mbacke ci njiitu sëriñ Mamor Mbacke yebal leen ci sëriñ Fallou ibnu sëriñ Moxtada moom itam mu dalal leen tatagal leen ginnaaw bi ñu yëkkatee kàddu yi bàyyeekoo ci sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall te du lenn lu dut ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci aar ak wakkar dëkk bi ci anam yépp sëriñ Fallou Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mountada moom itam mbégteem fësal na ko akuk cantam daldi soññ nag mbooleem jullit yi ak taalibe yi rawatina nag ñi aju ci kër sëñ Moxtada ngir ñu gën a feddliwaat laxasaay yi teg jéego yi fa ko mag ñi tegoon ngir mën a liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci ak sell noonu yi nag la délégation bi daal di wéyale ay jéegoom dem ci sëriñ Abdou Karim Mbacke moom sëriñ Fallou moom itam gannaaw ba mu leen dalalee ñu yëkkati kàddu yi bàyyee ko ci kilifa gi daldi ko koy àggee mbégteem akuk cantam fës na lool ay kàddoom nag du lenn lu dut gën a jaayante feddali ak laxasaayam ci sëriñ Touba Cheikhul Khadim ci la daal di woo mboolem taaliba yi aju ci moom ngir ñu gën a sóobu ci ndigal li ba sëriñ bi am ko nu ko we njort ni ko ndawi xalif général des Baye Fall defee ci mboolem njabootuk sëriñ Touba Cheikhul Khadim noonu lañ ko yaatal itam ci cheikh sëriñ Touba yi ngir yaatal liggéey bi ak ndigal lile ci lañu daal di ñëwee nag ci Daaru Mannaan ci njabootuk boroom daaru gi fi nekk fekk fi sëriñ Mbacke Daba Sarr gannaaw bi ñu ko jotalee kàddu yi di kàddooy ndigal moom itam mbégteem akuk cantam fësal na ko di soññ ak awoo mboolem julliti ak taalibe yi nekk ci dëkk bi ñu daal di sóobu ci ndigal loolu ba lépp li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñu nekk ca saa su nekk gannaaw loolu itam ci la ñu demee ndaam ci njabootuk sëriñ Ndaam Abdourahman Lo te nekk ca bopp ba di sëriñ Bassirou Lo ginnaaw bi ñu ko jotalee kàddu yi bàyyeekoo ci xalif général des Baye Fall jóge nag ci xalif général des Mourides muy ndigal loo xam ne saytuwaat ak wakkar Touba ci worma ak kaaraange moom itam mbégteem akuk cantam fësal na ko lool ginnaaw bi mu soññee mbooleem julliti ak taalibe yi mu ngi gën a nag ñaax ak awoo mbooleem ñi aju ci kër sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ñu daal di gën a sóobu feddali ak laxasaay tënku ci ak taalibe ba sëriñ bi lim bëgg ci dëkk bu tedd bi di Touba mu amee ko nu kowe njort noonu itam lañ ko defee ci njabootuk Cheikh Issa Diène fekk nañ fa sëriñ Abdoulatif Diène gannaaw bi kàddu yi bàyyeekoo ci ndaw yi xalif général des Baye Fall tabbi ci ab noppam du lenn lu dul ndigal lu ko xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ngir nag ñu saytuwaat dëkk bi ci mbooleem lu jëm ci wàllum kaaraange ak warma ngir mu méngoo ak li taxoon Cheikhul Khadim sanc ko moom itam yëkkati na ay kàddu yu soññee yu am solo jëmale ko ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii mag ñi amoon nañ ko seen diggante ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci la daal di soññ nag mboolem jullit yi rawatina taalibe yi aju ci njenne ñu gën a sóobu laxasaayu tabbiwaat ci ndigal li nga xam ne ni Serigne bi du lenn lu dul tawfeex gi mu bëggal boppam daal di ñu koy bëggal ngir ñu liggéeyal Serigne bi ci dëkkam bi ci ak sell ba làq ngërëmam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. njaboot ak Serigne Touba gi fi teew njaboot ak Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew noo ngi leen di sant di leen nuyu yëpp ay ab nuyoo ci turu Serigne Thierno Fall mi nga xam ne moo yilif njaboot ak Serigne Aliou Ambaye gépp tey ak rakkam dañuy wax Serigne Assane
ak sëriñ Abdoulahi mi nga xam ne moom ak sëti sëriñ Aliou yi fi ñu toll ci seen kàddu laay wax ndax man amaguma kàddu ndigal loolu sëriñ bi joxe nag sant nañu ci yàlla bu baax ndax nii ngeen bokki kër sëriñ Aliou nii ngeen bokki kër Cheikh Ibra doon mboolu mu toll nii ku ne am lu mu fa tekki ñu day ci penc kër ak sëriñ Aliou bii nga xam ne kenn manqué wu ko ci yéen loolu noo ngi ci sant yàlla bu baax ndax dafa am lu ma fàttali 1956 sëriñ Faliou daa jóge fii dem Lambaye sëñ Mortale ñëw fi soxla ko ñu dikk ñu ne ko dafa dem Lambaye mu jóge fii jubali Lambaye kër sëñ Modou Diouf ba mu dee mu fekk fa sëñ Fallou magam taali bi moo xam ne bokk na ci ñi jëkk a topp sëñ Aliou ba mu ko gisee daal di yuuxu daal di ne sëñ Modou Diouf deseloo Lambaye dara Cheikh Ibrahima sëñ Touba ci bennam néeg yaa ko jëkk am tey bis boobee la ma bis bi fàttali tey waaye ngeen xam ne nag noonu doomi daara loolu sëriñ Modou kum jur sëñ Touba la ko tudd ñëpp sëriñ Touba leen yar mbaa doomi sëriñ Touba yar leen kon nag ndigal li bu jógee kenn du ñu ci jiitu xalaatu noo def mukk luy jur yeddeel mbaa xeebeel mbaa yabeel loolu duñ ko def mukk ci àdduna ndax damay faral di wax ne koo xam ne li nga am ci yoon wi xam nga la sa maam daj ba am ko wala nga xam la Sëriñ Tuubaa daj ba am ko wala la sa baay daj ba am ko suy dox ba agsi ci yow doo ko foyee ko xam la leen lañ daj ba am ko suy dox ba agsi ci yow doo ko foyee benn murit nag bu tënk ci lu ndigal amul kër gi nga xam ne nag baat bi man lañu ko dénkandi lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy tere dañ koy bañ fii ci kër gi dañoo wax ko sil gàkk waaye murit moom mën naa sil te du gàkk ndax benn murit yabul yoon te it koo xam ne lam am la sa maam am Sëriñ Tuubaa ko jox la sa baay am Sëriñ Tuubaa ko jox la nga am Sëriñ Tuubaa la ko jox Sëriñ Tuubaa kat mëni su ne wóotiwut ndax yaa ahlal bari yaa ahlal bahri mëni su ne wóotiwut ko waaye nag ñi dikkan dañoo sellante yàlla rek tax leen a jóg waaye nag lañ wax ne Cheikh bi dafa gisoon Matlabul Fawzayni mu wér ko muy làkkab Tuubaa mu ne lii de dama jàpp ne lu juddoo ci ñag bi day moom a jaaxal waaye kenn ñi mutu jóge ca ñag ba ci àll ba ñëw ci ñag bi waaye booba it sëriñ bi xam na ne janax bu juddoo ci ñag dana fekk mos mu juddoo ca ñag bi kon dafay mel ni loolu moom moo taxaw rek kon nag ndam li leen ndigal li leen Sëriñ Tuubaa jox murid yëpp bëgg ci ndax dafa mel ni bi ngeen tàmbalee liggéey bi ak léegi am na lu mu jur am nag jege am nag wegeel am na yaakaar am na pas-pas am ngeen gërëmal Sëriñ Tuubaa ndax kii fi nekkat ñëpp lañ war a jàppale waaye Cheikh Mountakha mii day jàmmi kese joo xam ne faw te it wala fi dañuy wax ne ab ñag day gën a ñagas la mu ñag mbaa la mu ñag du ñëw kon loolu mooy seen taxawaay bii sëriñ bi nag dafa delloo Cheikh bi yëfam rek ndax moom kat lennam loo xam ne mos na génn Sëriñ Tuubaa ci ndigal ci pas-pas ak ci yitte loolu mos am fenn kon nag seen taxawaay bii yàlla na sama borom def ko muy ak mottaliku di ak mucc di ak yokku di ak aaru saay rek baatin te ngeen yàgg jëfe ndigal Sëriñ Tuubaa te kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa te mat ko sëkk am yërmande am ak lewet am ak muñ am ak yaatu am ak ubbeeku fab lii nga am lii dongo yi moom mu jox leen ko moom it lii nu ko yéene te dongo yëpp yéene ko Sëriñ Tuubaa yàlla na ko def tam yaatal ko ba mu àgg ci bokkam yëpp ak taalib bi yëpp ak yoon bi yëpp saay rek baatin noo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant leen xamal ne Sëriñ Cerno yi boo gisee may la bu ma waxee moo wax fu nu mën a toog day fab kàddoom jox sëñ Ablaye sëñ Ablaye fab kàddoom jox ma kon bu ngeen fi nikkuti li ma wax ci moom rek la ci ñoom rek seen kàddu laa ko wax noo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy bañ ci dëkkam bii du ma ko fi gis bu ma ko fi dégg su dee doom bi ma jur mbaa muy sama jëmmi bopp yi lu ca war nañ ko def ndax noonu amul dara lu mu digal may te lépp loo xam ne doon danañ koy ñàkk wàcc ndigal lu koy def as gox nag bu amee loolu ndigal lu ko may te ñàkk bàyyi ndigal wala wàcc ndigal mën na koo ko fay te lam teraanga jom yoon mënu koo ñàkk kenn ku ba nga dëkk bokk ak ñoom
am nga loo xam ne amuñu ko Sëriñ Tuubaa rek Sëriñ Tuubaa bu ñu ko gën a ñaan Sëriñ Tuubaa ak yéene yi ñoom. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Hassan Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Abdou Qadir mi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak di fay seen nuyoo di ko jaarale ci yow ak mboolem bokk yi nga àndal di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen ñëw fi ci ndigalul sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne tey moom la sun borom teg ci kanam mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ci sababus liggéey ak yaakaar ji sëriñ Muntaqa am ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ci li nga xam ni bëgg na ko ci dëkk bii di Touba ci war may dëkk bi ak teral dëkk bi ak aar dëkk bi ak sàmm dëkk bi ci lépp loo xam ni dëppoowul ak bëggu sëriñ bi dëppoowul ak ndigalul sëriñ bi te kilifaam yi ko fi jiitu naka jekk daa ci liggéey ba mu agsi ci moom mu fas yéene moom itam fi mu fekk waar wi mu bëgg koo jàllale ca kanam li kanam te njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall am cër ci sëriñ bi akub taxawaay boo xam ni ca maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Fall ak sëriñ bi léegi ak ñi fi dox ñëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall musta dakk ñu di leen yaakaar ci liggéeyub sëriñ bi ak taxawu lépp sëriñ bi ñu mel ni buñ doon wax ay soldaar tey yoo xam ni dañ leen di yaakaar ni ñu yaakaare ay soldaar ci aar am réew kon noonu la leen sëñ bi yaakaare ci aar dëkk bi loolu tax nag gannaaw fii ngeen dikk tey di ko sëñ Darou Hassan di ko toog nii ci kanam sëñ Abdul Qadir Ndiaye mii nga xam ne mooy sëñ Abdul Qadir Ndiaye moom sëñ Ousmane Ndiaye moom sëñ Darou Hassan jaxasoo ak yéen bu baax a baax kon bu leen sëñ am di yónnee ci moom day mel ni fii moom xaw ma fu dara di tage wala mu dafa jafe waaye du fii kon nag sëriñ Hassan ci yónneen boobu ngeen dox si jottali ko sëriñ bi mi ngi ci am mbégte bu baax a baax di ci amuk cant di ci am xol bu sedd ndax bu leen neexoon sëriñ bi bu ko sooboon muy sëriñ am di bi ko sëñ Muntaxa joxee ndigal lii mën naa ni rek mën naa ko maak sama ñoñ du bàyyi xel ñi nga xam ni ñoom la seqaloon sëriñ bi te mooy ñi seqoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi jamonoonte ak moom te bu boobaa dana ko man moos waaye day amum des sëñ bi ni ayaa xaadimal muxtaar laa tan sa saxbahu yow miy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul fàtte ñi mu àndaloon kon loolu la jëfe tey sëñ bi jox ko ndigal mu xam ni kat sëriñ bi yaatu na bari nañuy jëwriñ kon nag jëwriñi sëriñ boobu na leen yëgal ndigal li fas ko yéenee ànd ak ñoom kon sëñ Abdou Khadir nee na jekk na moo ko sëñ Darou Hassan ci ndigal lool yi nga xam ne moom la sëñ bi joxe fas ko yéenee ànd ak yéen rek ak nu mu demee nag na ngeen xam ni rek moom mii day wax ni lépp loo xam ni kër gi kër sëñ Darou Hassan juboo nañ ci moom mooy xalif bi nee na bu ne woon nañ daanu ci teen bi mooy jiitu ci teen bi loolu it mooy lii rek waaw kon noonu rek la kon ànd bii ak lii ngeen dox si su sëñ am di xëyoon ni nañ daanu ci teen bi moom mii mooy jiitu ci teen bi kon nag noonu rek la kon ñii moom jekk nañ bu yàgg amatul lu ñuy waaj kàddu ndigal lañ doon déglu kàddu ndigal dikk na ndigal li nag mooy teg nit ñi ci yoon ni ngeen ko waxe du dóore du xaste du sànja waaye teg nit ñi ci yoon te teg nit ñi ci yoon nag mënut a ñàkk sëriñ bi li mu waxoon moo andi lii dañoo wax ne daa waxoon ne ndaxam ñaan gi nangu na ndaxam ñaan gi nangu na ndaxam ñaan gi nangu na Saalum a ngi ñëw Kajoor a ngi ñëw Bawol a ngi ñëw lim réew mépp gox yëpp waaye ndaxam bu keroogee
kuy ñëw sa jikko ngay indaale. ñii mu yaroon nag ñu nekkoon di nun ñii nekkoon sunuy maam nekkoon ci keppaaram mu dénk ne bu keroogee na ngeen moytu jikko yi. loola nun ñee ni ñooñee mu doon wax fekke wuñ lii bu keroogee na ngeen moytu jikko yi kon nun ñee taxoon muy wax ni ñooña xamoon na ni tey du leen fa fekk. kon nag nun ñii nga xam ne defaroon na sunuy maam wan leenu yoon kon noo war a wëlbatiku wan nit ñi aw yoon lii rekk la loolu la sëñ Muntaxa xam moo tax mu santaane ñu ngi sant di jéggulu wasalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di delloob nuyoo waaye itam di leen nuyu ci turu sëriñ Alhaaji Modou Ka mi nga xam ne moo fi wuutu sëriñ Moussa di ab xalifaam di leen jox ab nuyoo bu bàyyi ko ci moom jëm ci sëriñ Amdi Modou Mbend mi nga xam ne moo fi nekkal as Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi loon te ànd ko wér ba sumb ak naal yi nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal sëriñ bi lépp ñu àggale ko. nee na mi ngi jël ab nuyoo ak ziyaara jiital ko ci Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér moom mi nga xam ne moo joxe ndigal lii jaare ko ci sëñ Amdi Modou Mbenda mu demee rek nam daan demee te mooy ndigal lu jógee ci sëriñ bi ñëw ci Cheikh Ibra saa bu ndigal masaa jóge nag ci sëriñ bi ñëw ci Cheikh Ibra ndigal loola du laal suuf naka jekk gis nañ ko rek bu yàggut ci ndigal lim leen joxoon ci lu jafe loo xam ne jàppoon nañ ne warta mën a nekk te mooy kàmb tabax yi nga xam ne moo nekkoon ci gaar bi mu joon àgg foo xam ne ay nit di fa loro ñu fay defub safaan te loolu dëppoowut ak war may Tuubaa biñ ci amee jaaxle lool sëriñ bi xelam dajut kudut waa kër Cheikh Ibra mu jox leen ko loolu it mooy delloo battu ca ndaala rek mooy fori biir it ca ndey ja day mel ni loolu it la sëñ Muntaxa defaat noonu ko sëriñ bi waxe nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi tabaarakallaahu loolu dafa mel ni sëriñ Muntaxa day xàmmee ker ci biir lëndëm ndax kuy xool fi jamono toll ak xew-xew yi am kenn ku ne am nga jaaxle ndax gis nga loo mus a gis jàppoon nga it ne lu ne mën naa am nit ña di ko roy ba mu des waa Touba kon loolu yi nag nga xam ne am na ba mu sabab lii te mooy mu gis ne loolu kat mat naa safara mat naa faj xelam dajut dara lu dul waa kër Cheikh Ibra kon delloo na battu ba ca ndaal ndax waa kër Cheikh Ibra it dafa am melo wuñ amee woo xam ne jamono jii nu toll ñu mel noonu rek ñoo ko mën a lijjanti te mooy ñoo xam ne defal nga def bàyyil nga bàyyi rek ca la ñuy tënku waaye wax sa xalaat ji xew ak tënku ci xalaati jàmbur ak wàccal li nga gëm bàyyil li nga gëm te ñëw ci li ma gëm ak internet bi nga xam ne kenn ku ne mooy sa kilifa ci gone ndaw ñu mujj ñii ku leen di déglu dootoo am foo jofi dootoo am kilifa am kilifa goo tënku gu mat kilifa mu lay digal la ko tere rek mooy li mën a rawale ndaw ñi li mën a musal jamono fii nu toll te ñu mel noonu rek ñoo ko mën a doxal jamono bii ñuy lijjanti marché bi ak lëj-lëj bi ku ko joxutoon ñu dul ñu mel noonu ñoo xam ne niwuñ fa di déglu wax sa xalaat ak xalaati ay nit ak yi ñuy dugal ak yi ñuy ilxaa ci biir nit ñi waaye defal ma lii nga jóg def ko rek dem toogaat ku mel noonu rek moo mën a lijjanti jëf yi kon ndokk bi mu leen ko joxaatee rafet nañ ci njort lool sëriñ bi it nee na nag mi ngi koy ànd ak yéen ndax moom nee na fu suñ Muntaxaa xool foofa la xool fu suñ Muntaxaa jublu it foofa la jublu kon mi ngi koy ànd ak yéen ci biir ak ci bitti ak ci xalaat ak ci yëg-yëg ak ci lépp ndax ci ndigal ngeen di dox li leen sëñ bi digal ngeen di def lim leen di tere ngeen di bàyyi te moom fës te yéene li fekk mi ngi fiy nekk ci ak taalibe rek la fës yéene sax noonu ko sëñ Moussa meloon dunde ko ak ñam fi bokkaloon nekkal Sëriñ Tuubaa li ngeen defit nag lu am solo la bu leen neexoon man ngeen a jot ndigal li rek daal di wéy ca la ngeen di def waaye nii ngeen def muy musaawara muy diisoo te sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo digaloon wa shaawirhum fil amri boo diisoo nag ba noppi fa iza azamta fa tawakkal ala Allah nga daal di dëgg wéy nag ci la nga war a def nga def ko mooy nii ngeen def bu ëllëgee bu kenn lii kat ñëwuñu woon ci man bu njabootu kenn ne yëguma ko woon kon lépp lu waaye defati tam te dëppoowut ak li sëriñ bi digle fii ci dëkk bi na ko wóor ne kilifaam moom digalu ko àndu ca loolu moom leeral ngeen loolu nañ ci nii ngeen doxale kon noo ngi koy ànd ak yéen te yu baree bari Cheikh Ibrahima moo ko fi jàngale moo fi xewal yooyu nga gis ci marché bi ko sëñ Moussa defal yu baree bari moo ko fi indi moo tax ñu koy woowee Babul Mouridine kon daal ci gàttal
diggante sëñ Moussa ak Cheikh Ibra moom lu gudd la loo xam ne moom mënees na cee joxe misaal yu bari waaye lii ak cant la rek goo xam ne da ngeen a jógee ci seen kër ñëw ci seen kër sëñ bi daal nee na mi ngi koy ànd ak yéen ci biir ak ci biti waaw incha allah di ñaan sëñ bi suñu borom defal leen ci tawféexi sëriñ bi ak yu Cheikh Ibra ni ko sëñ bi bëggee rek yàlla na ngeen ci ndam am ndam lu kawe njort ci barke borom Tuubaa